bismillah. kenn ku ne li ngay joxe te jëmmi Cheikh Ibra tax man joxuma Cheikh Ibra nga koy jox. daa ma sa toog ba yàgg muy jooy yu métti man ñi laaj ko ni ko Fall looy jooy mu ni damaa am yéene ku ma àndandoo dem sa war ñu ne ko sa jaaxle boobu nag koo jàpp ni moo ko mën a faj mu ni amul kenn ko ko mën a faj ku mu Sëñ Tuubaa jàpp ay ndaw yebal leen ca moom keroog ba ñuy dem am na ñu leen booleel ci ay waay këram am lu mu doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa ngir mu defal ko ci ñoom loolu waaye ba ñëwee la leen Sëñ Tuubaa wax def ni Ibra Fall xanaa la ma ko waxoon doo ko gëmul nee naa ko ku la yaakaar ñu dem sa wàll te Sëriñ Tuubaa du waxee bàkkanam te lu mu wax yàlla moo ko wax la te Cheikh Ibra déglu ko loo xam ne day tax Sëriñ Tuubaa di ko wax la daa fekk muy li yàlla am firnde loolu nag mooy Sëñ Muntaxa mi wan na ko ndax wilaaya bu nit mën a am bu gën a rëy Sëñ Tuubaa jur sa bay ëmb nga góorgóorlu ba doon xalifab Sëñ Tuubaa sa kàddu yi njëkk a jiitu dangaa seere ak këram bi diggam ak borom kon ku kuppale Cheikh Ibra Sëñ Muntaxa moom xam na ni Cheikh Ibra kenn la ku mel noonu nag la yàlla boole moom dangaa war a xam lam la defal yéen ñi doon joxe ci Cheikh Ibra li ngeen ma jox ngir jëmmam yaa ngi ci daje moom daje ngërëmam. ñëw leen wala ma bàyyi na bàyyi faa ñëw leen ñëw. am di Mustafa la faal illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله فعل إلا الله فعل لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله فعل نوري باك شرفا باي فعل نوري شرفا في لك باك شرفا نوري لا إله إلا الله فعل شيخ لا إله إلا الله